sëñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Sëriñ Fallou gërëm na ko te ngërëm nag boo ko xasee am ñàkkoo dara ndax ngërëmul yàlla moom mooy li nga xam ne mooy njëriñu àdduna ak àllaaxira kon nag sëñ Saliou sëñ Fallou mi ngi am mbégte bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xam ne yaa ngi koy awal di ci ñaanal sa kilifa yi nga xam ne ñoom la la yàlla booleel jaarale la ci nga bokk ci Serigne Touba ñoo ngi ciy ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké mu mag ma nga xam ne jàmbaar la woon lool di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal suñu borom subhanahu wa taala dolli na ko fayal bu baax te yàggal fi njabootam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ak mboolem jullit yi ak taalibe yëpp di ko ñaanal sa maam bi baax bi nga xam ne mooy Serigne Saliou ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mboolem mi fi jàng ci alxuraan ak xasida ñu ñaan suñu borom dotti ko yërmaale ci seen jëmm yu baax yooyee. xam naa li nga xam ne moom lañ amoon yéene yi wax ko ci barab bi bari na lool waaye nag bu sa xol seddee yaakaar naa boo ne woon sant naa rek doy sëkk kon xam naa cant gi ak ngërëm gi dañ koy fer soppali ñaan rek xam naa ñaan yi sax ginnaaw ñaan jafewut waaye ñaan moom ci yéen lañ koy sàkku waaye nag ginnaaw ñaan jafewut te suñu borom nee nañ ñaan leen ma may leen kon dañuy far jël kàddu cant yi rek def ko ñaan suñu borom gën leen a sàmm te dëgëral leen ba yéene ji ngeen am ci liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom defal leen si lu kawe seen jot naa ko ñu wàcce foofu suñu kàddu rek ñaan sa borom defal ñu fekk ay déwén te tal ko te kenn bañ cee manqué ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra jërë ngeen jëf. auzu billahi mina sheytaani rajim auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba wa jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba alqaadimu rasul waltuf bina wa xawina wa kullana wa hablana husna xitaama rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimin wa qad bi ajata kulli muslimin. assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla ñooy julli si yent bi di santaat Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké al khalifa xam di tariqati muridiya mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal naka noonu Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu yàgg fi lool te wér kazalika noonu ñoo ngi koy ñuy siyaare tamit Serigne Abdou Mbacké Saliou mi nga xam ne moo fi toogal njabootu Cheikh Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu yàgg fi loolu tiwéral mboolem rakkam di siyaare Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Abdou Mbacké Saliou teewal fi Serigne Ado Mbacké teewal Serigne Modou Mbacké Saliou Fadilu balay sa ñoo ngi lay ñaanal yàgg fi loolu te wér ak Serigne Galas Mbacké mi nga xam ne moom nit fagoo nekk si wetam di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir jotaay bi moo xam góor nga ba jigéen nga ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay te di am kontaan am mbégte gu yaatu te di jël nuyoo bi gën a sell di ko tuqee si njëmm yi gën a tuuti yi di ko jëmale ci yow di siyaar sama mbokk yi nga xam ne laa bokkal Serigne Touba ak ñi nga xam ne laa bokkal Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak ñi ma bokkal Serigne Saliou ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ku si nekk jàppal ne maa ngi am mbégte gu yaatu ak cant gu rëy di ko tukkalee sama jëm bopp yi di ko jëmale si yow te di la jox sa wàccuwaay kàddu yi nag du mën a bëri kàddu yu tuur lay doon yoo xamante ni day laa xoog cant ak ngërëm ndax lii nii Serigne Touba rek moo tax ngeen daje Serigne Touba rek moo tax ñu koy def sa bis bi nga xam dañ koy def chaque at saakuñ si dara lu ngërëmal ko tedd gi Serigne Touba rek moo tax ñu koy def dañuy faral di ko def nag at mu nekk buñ ko defee ñu jël si kenn si njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké koo xam ne nekkoo fi ñu tuddee la bis bi fàttaloo la si ñaanal la ci jël si ñi nga xam ne si ñooñu sëriñ bi lañ fàttaloo si ñaanal leen si waxtaanal leen si loolu rek moo tax bis bi jub bis bi ren nag ñu tuddee ko Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu mag mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké waaye nag di si rendre hommage Serigne Amdi Yacine Fall ibnu Serigne Assane Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mën naa wax ne tamit Serigne Amdi Yacine Fall ibnu Serigne Fall Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Serigne Galas Mbacké mi nga xam ne nag Serigne Galas Fall mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Amdi Yacine Fall ñoo ngi ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér
wax dëgg yàlla comme ni ma waxee rek kàddu yi moom du mën a doon kàddu yu gudd la kàddu yi cant la yoo xam cant ak ngërëm la yoo xam ne dama koy jëlee sama jëm yi di ko jëmale si waa kër Sëñ Yacine Fall yi nga xam ne teew nañ ci kon si Modou ni ma la ko waxoon sànq rek sëriñ am na koy Fall ñii bu ñëwoon moom kase rek billaahi wala kitaab yi day doy sëkk bu ma tudde woon bés bi sëriñ Amdi Yacine Fall gis kenn koo xam te nii dañ koy tudd di ko tudd si Amdi Yacine Fall mu doonte moom kese la sax loolu rek doy na ma na sëriñ Amdi Yacine Fall ñun dañ koo amal njukkal bu rëy bu rëy ndax foo xamante ni donte benn xaraf Alxuraan sax xamee nga fa bu dee ak taalibe donte lu tur la sax yokk nga ko sa diggante ak Sëriñ Tuubaa kon nag du ma xusi débat boobu mu gudd lool waaye nag na nga xam ne kàddu yi ma yëkkati kàddu yi cant la yoo xam ne ak cant yu gërëm yoo xam te ni tukki na sama jëmm bopp yi jëm si yéen ma leen di wax ne sant naa leen loolu gërëm naa leen tamit yebal gi yéen Sëriñ Galas Fall yebal rëy na ci man lool sa kawe na ci man lool te wax dëgg yàlla man nag awma dara awma fay waaye nag Sëriñ Cheikh Mamadou Fadal Mbacke mi nga xam ne moo tax ngeen teew fii am na fay sa am na yërmande am na lépp maa leen koy kalaamee lépp lu nga xam ne aajo yooyu ñu fi indi mu fajal leen ko te seen tànk yi mu bañ a doon tànk yoo xam te ni tànk neen lay doon yàlla doon ay njëriñ si ñëpp juróom ay saxaada daari ni dafa ñu nuuru xalaat nuuri loolu rek mooy kàddu yi tamit di sant képp koo xam te ne yaa ngi si biir jotaay moo xam góor war a jigéen nga di si jiite sama kilifa yu baax yi nga xam ne teew nañ fi ahlu Mbàkke bi nga xam ne billaahi wal kitaab yi bu fekkee li nga xam ne mooy demalante dëgg sax maanaam lottu naa si damaa ñàkk solo lool waaye nag ñii lañ mën a doxee ndax bu dee ko tedd gi Sëriñ Tuubaa dañ koy tudd di la tudd donte ak taalibe nga sax boo gisee sa moroom taalibe li nga xool ci moom mooy Sëriñ Tuubaa ñun teew bi fi teewuñu fi dara loolu Sëriñ Tuubaa rek dañuy xeeñtu sax fu mu nekk tamit dañ ko fay fekk ji waaw maanaam lépp yéen waaye di woo na fekk rek mu doon loo xam te ni mbiru sëriñ bi la waaw dañ leen a woo si teewlu sëriñ bi rek moo tax ñu wuyu si kon na Mbàkke seen teew yi ngeen teew ñëw fii ngir sama jëmm ji tuuti lu kaweet ci man la maa ngi leen nekk kalaamee seen maam bu baax Sëriñ Tuubaa mu fay ma leen bu baax a baax moom mi nga xam ne am na fay mu defal leen tawfeex si ñëw gi nga ñëw fii mu doon ay njariñ yu rëy si yéen doon ay garaat yu kawe seen diggante ak moom di sant nag ñi nga xam ne sama mbokk bopp yi nga xam ne teew nañu fii rawatina waa ahlu Pikine nga xam ne teew nañu fii maa ngi leen di sant di leen gërëm lool muy sama yaay boo yi sama soxna yi nga xam ne samay xarit nañ samay wëloon nañ mooy góor yàlla yi nga xam ne teew nañ fii ñun ñëpp Serigne Touba rek moo tax ñu teew fii te Serigne Touba rek dañuy xeeñ jotaay bi nag dama tudd kenn ndax ku tudd boo liggéeyee da ngay jum baa doo matal so loolu laay bañ a am waaye képp koo xam ne teew nga fii na nga xam ne rek sant naa la gërëm naa la lool awma seen fay ndax lii lépp rek kenn mënut a taxawal lii mbooloo mooy ànd lii taxaw sa dañuy wax aljamaaru rahma mbooloo moo gis la yërmande yàlla di wàcc kon nag kàtt yi fi laa koy yemale ndax temps bi mi ngi dem te nit ñi am nañu yitte yu war a nekk sëñ Fallou day daa war a eggal jotaay bi programme jànkat yaa ngi fi sikarkat yaa ngi fi dañuy sant Serigne Touba ko fi jar loolu lañ ko seen a def waaye daal kàddu yi da ngeen xam ne kàddu cant la ak kàddu ngërëm ñoo xam te ni maanaam sama xol seet na lool ba nga xam ne sama xol sax mënu koo tudd arab yi dañuy faral di wax ne al niyatu bil qalbi laa bi lisaani yéene gi daal mooy nga xam ne tegu ci dara si loolu al sukuru cant nag moom da ngeen xam ne moom lottu naa si lool cant gi may war a cant waaye nag suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne am na fay moom mi yor maa ngi see tawfiix sa du ko jeexal maa ngi leen di ñaan mu defal leen tawfiix képp koo xam ne ñëw nga fii donte aajo nga fay indi yal na la ko teer gi Sëriñ Tuubaa fayal ku fi jógee aajo boo amati ñi nga xam ne ñoo tawat ñëw fii bépp jàngoro bu ñu am yal na ko yàlla fajal ba mu saafara ba dara luy noraanga du dal di ñi nga xam ne amuñu borom kër yàlla lañ ko tedd gi Sëriñ Tuubaa defal tawfiix ñu am borom kër yu baax naka noonu ki ñi nga xam ne amuñu soxna suñu borom jàppandal leen ko bépp aajo daal ku la aajo boo xam ne képp indi nga ko fi yal na ko yàlla fajal tawfiixale ko mu am saada daarin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te jël nuyoo bi di ki jiital waa kër Sëriñ Tuubaa yi teew jotaay bi góor ak jigéen mag ak ndaw nee na mi gërëm ñëpp di leen sant di sant Sëriñ Saali mi nga xam ne moo woote bis bii ñu ngi koy sant di ko gërëm moo ay mbokkam ñoo xam moom la bokkal liggéey bi nee na ñëw gim ñëw ci turu njaboot Sëriñ Saaliw gépp nag ci ndigalu Sëriñ Abdou Mbacke Sëriñ Saaliw
ak ay rakkam nee na mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di leen ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla defal na ci lu kawe sunu njort ci bis bii nee na mi ngi rafetlu bis yi ni mu tëdd ci gitaay bi ndax nee na àdduna lii rek moo fi nekk ñi nga xam ne ñoo dem ñi fi nekk di leen fàttaliku di leen ñaanal di leen ñaan yërmande suñu borom ak njégalu suñu borom nee na loolu dong lañ leen deseel nee na kon ñaan ñi fi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla jotale ci yool bi jotale leen ci yool bi nee sëñ Amdi Yàlla Fall nga xam moom la ci jotaay bi ak sëñ Abdou Karim sëriñ Fallilu ak sëñ Saliou Mbacke nee li fi ñaan yëpp yàlla na yàlla jotale ci ñaan yooyu yokk seeni leer te taas seeni barke sëñ bi mi ngi sant bu baax a baax ci turu sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi nee na am nañ yaakaar bu baax ci jotaay bi nee na am nañ yaakaar bu baax ci taxawaay bi moom la suñu salu taxaw ak ay bokkam nee lii lañ doon ñaan yàlla nee na dund ba am njaboot goo xam ni yàlla teg leen ci yoonu wax siraatul mustaqim muy gën nee na mënoon nañ fay lekk neneen mbaa ñu dégg leen ci leneen waaye yàlla dogal ci lii ñu leen dégg ak li ñu leen fekke sedd seen xol bu baax a baax nee na mi ngi ñaan suñu borom yokk ko suñu borom sàmm leen yiir leen aar leen boo fi ngeen bëgg egg suñu borom eggale leen ko yàlla sàmm leen defal leen ay xéewal ci barke Sewal Xaadim barke Sewal Faadal sëñ bi nag kontaan xolam seet lu baax jërë ngeen jëf nee na dafa télé wax ci mbooloo waaye nag sant mu tawee sam xolam seet na guy jërë ngeen jëf nee na sant na kilifa yëpp di gis jël sëñ Salim sëñ Abdou Mbacke ak sëriñ Jili Mbacke ak sëriñ Xaadim Mbacke ak mboolem Mbacke mi ñuy bokkal ci bis bi nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñeen yàlla ñu doon ñu taxaw jërë ngeen jëf bismillah doomi Sëriñ Faal sotub seen Faal ki ma bi yaaram bay am di yaasin si Fallu dala yar defal la ay mbir yow ak sa waa kër bay am di yaasin wayi du ay gay si jëppi moo rëy moo tax ma way ko bay am di yaasin njaree di yaayam palen di maamam ki moo di yaaram bay am di yaasin Allah di fal loolu sabal loolu ku sopp bàyyi Sëriñ Salim Mbacke defal lii lu màggal Allah di fal sabal Allah di fal xam na la jumaa ji seere na la saxam ni yaasin Cheikh Ibra Fall la tax ba bon suur ni mënu wax ka fi daan wax ak suur ma suuru naa baal yaram bi naa baal Cheikh Ibra naa baal rijal Bamba budul ko nag Cheikh Ibra Fall kon ma doon wara fu mu waay seen ñuy dox nga wér noo sara budul ko nag Cheikh Ibra Fall kon Bamba reen dañu bi la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah Muhammad salifan yow defal ja jëfandi la ilaha illallah Muhammad rasulullah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah